أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على الصادق الوعد الأمين سيدنا ومولانا محمد سيد المجاهدين وعلى آله وصحابته غر الميامين وعلى التابعين ومن اختفى آثارهم إلى يوم الدين mbokki déglukat yi mbokki seetaankat yi mbokki àdduna mbokki jullit yi mbokki Sénégal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi ñu santee buur bi subhanahu wa taala di julli waaye di sëlmal ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara rawatina yéen nga xam ne yéenay bàyyi xel chaîne bii di Nadi TV ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara seen mbokk la Cheikh Baye Dia tey nag ñu nar a def jàngat bu am solo rek di ñaan yàlla yal na fi yàlla jëlee li nga xamante ni moo di mbas mi yal na ko jëlee ci yal na ko fi yàlla jëlee ko ci àdduna bi yëpp rek ci barkeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu mel ni am na kàddu gu fii xaw a jub jëlee ko ci benn waay bu ñuy wax Moustapha Diakhaté mu jël ay kàddu yoo xamante ni non seulement tegginewul waaye li mu wax dara la du ci dëgg jëm na ko ci ki nga xamante ni moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye xëy na nag dafa xamul moo ko yóbbee ci li mu wax waaye bu xamul du waxee ni mu wax kon jëwul ñu koy doon ci xam-xam kooku jëwul ñu koy doon ci xam-xam dañ koy rectifier rek ne ko kat dangaa juum te comme juum na te aussi nangu ne dafa juum kon duñu mën a def loolu jéggal daal di koy jéggal ndax ko juum moom boo tuubee suñu borom mën laa jéggal waaw di wax ne rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom yaakaar naa ne ni mu gënee ci nit ñi noonu la ay waajuram gënee ci nit ñëpp ndax suñu borom moo ko tànnal askan bu mu war a bokk ndax innama yuridu llahu li yazhaba ankum rijsa ahlul bayti wa yutahhirakum tathira waxaat na ko wa taqallubaka fi saajidiina kon bu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay waajuram jutuwoon ci lislaam wala deewoon ci lislaam kon xëy na peut-être dafa xamul moo tax muy waxee mooy ndax ku toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku yaakaar naa ne n'importe qui mënu koo jur kooku yàlla da koy tànnal bala moo ñëw yenn parents ñoo ko war a wàccee ci kaw suuf suñu borom da koy tànnal kon moom dafa juum ndax nañu bàyyi xel bu baax a baax na kenn ci ñun du gëm lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gënal bopp yonent bi moo ko gënal boppam gënal ko yaayam gënal ko baayam gënal ko lépp lu mënta doon waaw laa yu'minu ahadukum hattaa akuuna ahabba ilayya min waladihi wan naasi ajma'iina la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon xëy na moom dafa xamul kon comme tuub na jéggul na ñu ngi koy jéggal te nit ki moom bu tuubee moom rek yàlla suñu borom da koy tuubal ndax innama tawbatu ala llahi lillazina ya'maluna suu'a bi jahala kon xamul woon doon fekkoon na sax dafa xam wax ko mën a wax mais comme moom xëy na peut-être naka xamam moo ko yóbbee loolu noonu ñu ngi koy jéggal bu baax a baax di ko wax nag bu mu amati waaw ndax yonent bi dañ ko war a respecté ahlul bayti ndayam ak baayam yëpp ni yonent bi gënee ñoom lañu gënee ñoom ñëpp ni yonent bi gënee ci nit ñëpp nekk xayru xalqin naas ajmaina nekk gën ci yonent yi gën ci nit ñëpp ñun la ay waajuram gënee nit ñëpp ndax Abdullah ak Aminatu bint Wahabin nekkoon nañ ay nit yu sell ndax ki nga xamante nii moo war a ëmb gën ci mbindeef kooku du nekk n'importe qui leer gi yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam leeram ci ku mu nekk kooku mënta nekk n'importe qui kon waroo dem di ko comparer ak say waajur naan say waajur moo gën waajur yonent bi loolu xëy na ñàkk xam moo tax mu waxee ni mu mel waaye ñu ngi koy jéggal bu baax a baax di ñaan yàlla mu jéggal ñu yàlla aussi mosul ñu ci li nga xam ne moo di dog-dogu làmmiñ ak erreur nag du wees kenn ku ñu nekk ci ñun mën nga def erreur waaye erreur bi mu def dafa flagrant dafa rëy trop waaw loolu kon mbokk yi moo doon li nga xamante ni moo di jàngat bi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax xam ne nit ki bala ngaa wax del xool bu baax li ngay wax lan la wala boo xamul nga noppi boo xamul na ngay noppi wala sooy wax na nga wax loo maîtriser na nga wax loo xam nit ki bii wax day wax lu mu xam politique ngeen xam wax leen ci politique te ngeen jëm ci te xam ne diine amu leen ci xam-xam nit ki nag li mu amul xam-xam waru cee wax da ciy maandu lu mu amul xam-xam la ci maandu waru cee wax kon mbokk yi tey jàngat bi loolu la woon ñu ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp yàlla boole ñu ci soppee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne bés penc dañuy bokk ci li nga xam ne yonent bi da leen itam bu yàlla ñu ci yàlla boole te loolu nag mënuñ ko amee fenn fudul ci yonent bi bari la ñuy julli ci moom bari la ñuy sëlmal ci moom
nu ko defee suñu borom mën nañoo boole ci ñi nga xam ne moom la war a ram bu ëllëg kon mbokk yi lu moo doon jàngat bi wa aaxiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu